chéri demal nga jël sa téléphone nga woo police ne ko jàpp nañ sàcc. yow xanaa xamoo kër nga dugg boo xamal sama jabar da doofu mës a ñëw naan da ngay sàcc. dama ne nga woo police te nga bàyyi wax ju bari ji jaru ko. oh chéri aw ma crédit pour woo police de. kon de lii mooy tey dina dee ndax fii lay bàyyi sàcc ba faw. waaw madame xaaral ngir yàlla bul ma gaañ am naa tuuti crédit pour nga woo police. jox ma xool. Désolé, vous n'avez pas assez de crédit pour appeler. amul crédit de. kon de lii mooy tey dina dee ndax fii lay bàyyi sàcc ba faw. sëriñ bi defal attention de sa madame bi ku soxor la. taxawal yéen nag bëgg naa ngeen abonné ci vidéo bi abonné leen waay ndax ñu mën a sawar ci vidéo yi waaw kay nag. soxna si maa ngi am tiis ak njàkkare di la xamal ne kat sa borom kër dafay faatu. waaw xam naa lépp damay dee. waaw metti na lool mais jàppal ne dama lay bëgg ba faw. xam naa loolu danga mës a nekk jabar ju baax ju ma bëgg teg ci déggal ma man kay maa nekkoon ku bon ki xanaa. déglul ma chéri tey il faut nga xam dëgg bi balaa may faatu ndax yàlla mu mën a yaakaar njéggal sama boroom. yow ma woon ci yow rekk chéri ndax dama doon génn ak sa sœur bi Awa sa xarit bi faatu te dinaa aussi ak mbindaan bi ak suñu dëkkandoo bi maa ngi ci jéggal bu baax baal ma ak chéri. loolu yépp chéri yëgoon naa ko moo tax ma poisonné la. lan waa léegi xalaat nga suñu juróomi doom yi ñu am dañoo nar a tumuraanke bàyyi. non bu ci am benn xel ñaar tey laa lay wax loo xam ne nii moo lay jekkali yow xale yi juróo leen ku ci nekk rek dina la delloo sa baay. Pape sa frère bee ko jur Moussa sa chauffeur bi moo ko jur bébé Ablaye sa voisin bi te bu ci gën a piirati nag bébé Astu ak bébé Binta sa patron bee ko jur. taxawal yéen nag bëgg naa ngeen abonné ci vidéo bi abonné leen waay ndax ñu mën a sawar ci vidéo yi waaw kay nag. xale bu jigéen bi si loo nekk baa yaa ngi ci jàmm. waa maa ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah di sant yàlla bu baax nag waa yow tamit mbaa yaa ngi ci jàmm.
man maa ngi ci jàmm mais xale bu jigéen bi yow na nga rafet. ah jërëjëf waay. fan nga jëm nii Kaolack. waa Kaolack di laa jëm ak naaj bu tàng bii j'espère que yow tamit toppoo ma ba Kaolack rek. waaw Kaolack la jëm mais ba ma nekk xale ba léegi États-Unis laa nekkoon. après dama dem jàngi Europe dem naa France dem naa Italie Allemagne Belgique après sax dem naa Chine. instant yi nii sax dama bëgg dem ay Moscou ay Belgique pour xooli quoi xam nga rek dem taxawaalu tuuti quoi. instant yi nag maa ngi wër Afrique quoi xam nga comme Bamako xam nga Côte d'Ivoire Cameroun xam nga et cetera et cetera. yow daal mën nañoo wax wër nga àdduna bi yépp ba mu daj mën nañoo wax tamit ni géographie bi xam nga ko de. waaw xoolal fàtte naa sax géographie boobu ngay wax noonu def naa fa fukki at yàgg naa ko ah ci capitale bi laa nekkoon. yow daal fen rek ngay def li ngay wax dara amu ci ni ngay nooyee noonu ngay fenee. taxawal yéen nag bëgg naa ngeen abonné ci vidéo bi abonné leen waay ndax ñu mën a sawar ci vidéo yi waaw kay nag. waaw yow moom soxna si macha allah yaa ngi jong ma. ah merci. noo tudd. man Aïcha. Aïcha. sama yaay tamit Aïcha la tudd tur bu ma neex la nag. kon baax na. ndax mën naa la invité sama kër man ak yow rek. loolu dina ma neex loolu sax. non merci man nag dama borom kër. déggal yéen ñëpp benn wax bi ngeen di wax. man yi waxal ma sa jëkkër bu yamba boobu ne ko sa benn kër copine ngay dem ñu bëgg man ak yow. waxal ko sa bopp puisque moo nekk di la coiffer. dee naa. $250,000 pour xar bi non client loolu cher na trop yow tamit da nga fàttali ne depuis 10 ans maa ngi jënd si yow. waaw loolu moom dëgg la c'est que année bi nag xar moo cher mais pour yow moom naa jotaat li mu ma dikkee rek duma si teg dara. booy gis nga waa jële nekk si côté njaltige bi. waaw gis naa ko. kii nag moo jëndoon tabaski daaw sa mag mu jëndoon tamit sa baay def na juróom benn at man moom alhamdulilah ba léegi maa goma mbote laa. client daal comme que noonu la demee xaaral ma jël mbote bi rek man.